rakko bayam go xamni neexu ci biir wax yi parce que ne rakko bayam ko defalon te neexu te bugul ñu ko yett lolu nek na lo xamanteni bi ak exemple bi mu joxe dafa xaw woro parce que dane señ cheikh dane bëgg xawma leral fu mu tax nga xass say bokk te ci biir wax yi xass na ay mbokam DJ DJ lolu erreur la bo xamanteni bi def nako ci biir communication bi nga xamni mo nga def parce que dafa melni message señ cheikh wax mom dafa melni deggu ko parce que wax na leneen lo xamni moy ki xam nga nak ñun buñ ñé jong ñaar yoon dañuy xawa jaar parce que nak wax deug fa yalla nak dañ ñaan benen yoon bi lan lañuy dindi man sé ko lool moy question bi nga xamné ni vraiment jaax na ma lo ci xam do ci no sé ko mën nañu wax nak sé ko dañ nekk ci lo xamni dañ nekk ci lo xamni day tax nit ñi poser waat ay question quoi xam nga tay buñu bayé wax ci mu dem ni rek da fay melni lu mëna neela wa te bu fekkenteni bi ni mëna ne peut-être mu nekk